asalaamaaleykum mbokk yi seetaan RTV bu Dakar ñu ngi fii si Kaffrine bi ñu xëyee dégg xabaar bi ñu ne Cheikh Abdoulaye Wilane wàcc na mbooloo mi nag foo sànni mbàtt mu tak ñu ngi fii si buntu kër gi taxaw mais pour ñu dugg si biir kër gi sax daf ñu def problème mais dajale ñoo benn taalibaam ñu laaj ko mba xam nu mu demee sëñ bi nuyu nañ la. yaa ngi en direct RTV bu Dakar ñu bëggoon a xam xabaar bi ñu dégg nan la demee noonu. xabaar bi ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un di métti li ki nga xam ne moo doon liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim guddeeg bëccëg suba ngoon yendalut fanaan kooku mooy Cheikh Abdou Barham moom lañ wax ñu taxaw ci bayaalam bi ñu ne dafa génn àdduna tey muy xibaar boo xam ne xibaar bu tiis xibaar bu métti ki nga xam ne moo doon liggéeyal àdduna bi wërngal kat ñëpp xam ko ci liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim ñëpp xam ko ci jàngale ak yare ñëpp xam ko ci lépp mooy kooku mooy Cheikh Abdou Barham di jullit di waliyu di koo xam ne li mu tari la ci ay nit ci ay ndongo yu jàng alquran boo ko doon lim ëpp na ay junne maa mu samp kenn xamul nu mu toll li génne ci moom ci ay ustaas xamoo nu mu toll lim bu takko génn ci moom ci ay ustaas naka noonu ak ñu mokkal alquran kooku tey moo génn àdduna mbooloo mi yëpp ngi teew nii li ñuy wax sax xamuñ ko ndeg jaaxle waaye ak tiisu métti moo tax ñuy waxee nii waaye li xam ci moom lépp suñ ko waxoon dañuy wax ba suba te du jeex keneen bu ñëwee taxaw wax ba te du jeex. Cheikh doon nañu xam si kër gi la wàcce wala. ci kër gi la génne àdduna lañu wax demul hôpital demul fenn waaw demul hôpital demul fenn. feebar bi yàgg na wala yàggul. waaw li ñu waxee moom mooy ne amul benn feebar boo xam ne jot na. jërëjëf RTV bu Dakar ñu lay sant. asalaamaaleykum mbokki internet RTV bu Dakar seen mbokk Mor Diop ñu ngi fii ci Kaffrine bi ñu déggee xabaar bi ni Cheikh Abdoulaye Wilane moo wàccub liggéey ñu ngi fii si këram waaye pour nga am kenn ko intérêt sax jafe na ndax foofu sànni mbatt fi mu ne nii mu takk kenn àndutul ak sa sago wax dëgg yàlla daa mel ne nag amaguñ information buñ leer ni mu ngi si kër gi wala néewul si kër gi waaye daal xabaar bi moom am na moom waaw gis ngeen mbooloo mi ñëpp kenn àndutul ak sa sago ñëpp ngi daanu wax dëgg yàlla pour mën a yegg si biir kër gi ba am information yu leer sax daf ñu xaw a jafe waaye ngeen xam ne daal xabaar bu wér la moom Cheikh Abdoulaye Wilane di kilifa diine gi nekkoon si Kaffrine daal xëy na wàcc liggéey